xale yu jigéen yi dëgër ngeen fit dëgër ngeen bët bëgg ngeen xaalis te amu leen xel nañu déglu sëriñ waxuma sëriñ nag sëñ Ahmed Cissé fi mu jaar ak kii ñu naan Lalouche ba tëjlu ko 2 ans avec sursis ak 500 000 francs amende xale bu jigéen bi ci ay waxam moo yoroon ay taatam nañu déglu. dafa am benn jigéen bu tudd Lalla Njaay dëkk Pikine mais Lalouche leen koy wax ñu bari xam nañ ko ci TikTok bi boo demee TikTok am dafa génnee photo yëpp def fa xaj kese xaj rek la fa def kii mooy Lalouche ñu xamante par internet mu message ma message ko ñu waxtaan ñu gisante mu ñëw suma kër moom Lalouche mii bim ñëwee suma kër ñu seex teranga bu neex teranga ñaari yoon bi ñu seexee teranga ba pare man maa ngi toog ci suma kawlal moom mu dugg ci biir wanag bi bi mu duggee ci wanag bi génn maa ngi mel ni bébé bu juddu bees suma yére yi daf ma réeroon ci teranga gi suma caleçon réer ma Lalouche jël vidéo bi vidéo ma suma karaw yi bopp bi ba ci suma cati tànk bi yépp mu téye ko ci vidéo ma ci dara man it maa ngi tëñëx rek jàpp ne ñaari majeur bu ñu toogee ci palaas dajee ba waxtaan ba seq teraanga neex ba mu neex ku nekk dafa war a suturaal boppam dem ñibbi bàkkaar bi des ak yàlla waaye ndekete du demee noonu moom am na beneen intention mooy mu vidéo ma denc ma nekk ci li ma nekk mu nekk ci li mu nekk ma nekk ci li ma nekk ma toog ba benn bés mu laaj ma suma numéro boobu xaw ma sax numéro ma jox ko xaaral ma liiral la message yi bi ma ko joxee numéro bi ma ko joxee suma numéro Tuesday mai 21 mai mardi mai 26 mu message saat ma na ma cheikh bi ma ne ko yow waxal sa soxla nga bàyyi ma sonn naa ci ça va yi mu ne ma ah bon d'accord dama yoroon sa vidéo rek ma ne ko duul yow mu tegal ma ci ah duul nag jaru ko woon de ma xaxataay ma ne ko maa tey ma ne ko amoo benn fulla mu yónnee ma vidéo bi supprimer waat ko ma ne ko loo yónnee ni ma xool mu ne ma jaru ko ma ne ko ma xool mu ne ma jaru ko ñu demati ba Tuesday 28 mai mardi mai 28 mu yónnee ma vidéo bi supprimer waat ko ok léegi bi ma yónnee vidéo bi supprimer ko moom Lalouche li ma leen di wax ni dama leen di rappeler mu ñëw suma live ci TikTok bi yéen ñëpp a ngi koy dégg yéen ñi may seetaan bu ngeen demee YouTube di ngeen ko gis bi mu ñëwee suma live di jouer ak suma emotions
maanaam ci suma xel mi bim ñëwee ci live bi ma fàttali leen ndax fàttali dafay baax. Mon amour. Allah. Laloucha. Laloucha ban. Laloucha menn bi. Pikine. Laloucha. waaw. message naa la WhatsApp léegi bëgg nga tontu ko léegi. message nga ma WhatsApp nga bëgg ma tontu ko. waaw. wax ma loo ma message. non WhatsApp laa ko def bu doon TikTok kay ma wax ko si TikTok bi mais WhatsApp la. non mais comme ñëw nga TikTok wax ko danga ma naan nangam laa la message ma xam. bi mu yónnee vidéo bi ma tëj live bi parce que ordinateur la am ak ñaari téléphone fay suma données mobile bi gis nga bu la nit yónnee benn pour seetaan da ngay fay données mobile bi balaa am koy supprimer ma fay wifi bi fay 5G bi jël suma beneen téléphone tiim vidéo bi nii vidéo ko ba pare dem contact supprimer numéro turam parce que kenn mën na jël turu jàmbur rek def Laloucha supprimer ko ba numéro bi kese affiché ma jëlaat ko muy preuve ma taal mu fay. mu supprimer waat ko ma continuer waat suma live mu jamaat ma ko ma dëgg bal bi léegi bi ma téyee preuve yi ma toog di ko seetaan xaaral ma continuer la Laloucha maanaam dinaa ñëw ba ci tribunal bi àtte neen tëj neen ko 2 ans dama leen di ñëwal benn par benn ak su ëllëgee bu nit yoree sa vidéo nan nga war a mën a def soo ragalee perte nga soo patinee perte nga boo joxee xaalis perte nga te yaa ngi amee ko Bajo ñetti mbir mooy tax mu neex day tàng day xat day tooy waaw bu yaatoo tam dina neex waaye mu xat moo dax waaw ñetti bayre yi la Bajo am tàng xat tooy Bajo bu tooyul doo am sexual desire doo bëgg a laalante sax bu xatul waa ji day mujj di tóoj koy bi ci kaw di ko taf ci naq bi pour mu mën a naju daanu parce que bul fàtte ne koy bi siddit la bu rasuwul du ay waay teema bàyyi li ma wax tamit wax dafay war a rafet te am na yoo xam ne xale yi dañuy seetaan rafetul ñoo xam ne nit waru ko wax sax ci internet is not nice dafa ñaaw kon ma aj wax ji foofu bàyyi ko wala ma jekkali rek da ngeen bugg ma jekkali ko man wax bu rafet rek laa bëgg su ngeen buggee ma bàyyi ko su ngeen buggee ma jekkali ko rek ñu wax may expliquer leen ngeen comprendre ma wax ok en fait Bajo bu yaatoo bu la nit ki di laal mooy waral muy tóoj koy bi muy laal nax bi nga gis Bajo koy bi di mën a naju pour mu mën a daanu koy boo ko bàyyee mu firi daanu du yomb waaw faw muy naju léegi nag su fekkee ne tàngul nit ki day yàgg sa kaw waaw Bajo su tàngee góor mënta yàgg sa kaw léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day mën ci kii 30 minutes kii du mën ci moom 2 minutes yu yegg wallaay dëgg la gis nga bu la yàlla dimbali nga dajeeg Bajo bu tàng loo noppi di nga wax loo am kersa di nga wax maanaam xam ngeen lan mooy wax loo góor rimbax wala tàng lan mooy rimbax mooy bu lay katt nga ko koy delloo mu dóor nga delloo góor ñi am na ñu am làmmiñ nag gis nga après flirter après raay booy pénétrer ak noo mën a pénétrer gis nga boo dugalee nii Bajo bi tàng ci biir da ngay gën a am envie di dem
mooy waral ngay gis góor ñoo xam ne au lieu que ñu katt la normal dañuy jël seen yaram bi yëpp bëmax la ko dënn bi sa dënn bi biir sa biir ba pare kottu la maanaam tàngaay bi dafay mel ni xawma ko ci français style am na loo xam ne bu toogee nii nga jël lu mel ni batterie da koy mel ni lu koy xacc waa bajo bu tàng noonu lay duggee si biir yaramu góor di xacc sperme bi maanaam dootul amati jàmm mooy waral ñi ngeen di gis ñenn ñi di xef seen bët yi di onk duñ xam ci luñ ne loolu tàngaayi bajo moo koy def gis nga nag boo tàngalee tooy la xatle jarul nga def dara boo melee ni niwit góor du yàgg sa kaw ñu identifier ko ba xam ko fekk ko këram dem jël ko indi ko biñ ko indee ñu entendre ko ci PV bi moom lalu saa mu ne nangu na ne moom mooma vidéo mais dafa am xaritam bu sant Fall ku nekk Amérique kooku la doon wax ne xam naa Cheikh Ahmed ñu ngi gisante kooku na ko non dara di dara mu ne mu vidéo ma pour wan kooku preuve mais man fi ma defee yaram ne nag la ma mën a vidéo beneen bi mu ne man suma kër dafa am caméra surveillance donc da doon préparer boppam pour ëllëg suma génnee vidéo mu génnee suma vidéo ko d'accord beneen bi mu ne moom ci boppam nangu na ne moo ko def waaye yónneewut ko kenn ñu ne ko ana vidéo bi mu ne supprimer na ko ñu ne ko lan mooy sa dernier mot mu ne maa ngi jéggalu Cheikh Ahmed Cissé mu baal ma àq lii la wax ci PV bi léegi ñu ne ko ana vidéo bi mu ne supprimer na ko ñu jël vidéo bi waa cyber xawma sele la tudd xawma dugal ko seen machine yi ñu fekk ci téléphone am moom suma vidéo bi maa nga toog ne mel ni imam buy waaraate ak yeneen góor yu bari yoo xam ne lalu saa dafay mballu ak ñoom maanaam vidéo sexe mu ngi teg seen vidéo foofu yu bari bari ci téléphone am moom fa du man rek de waaye nag ci laa bokk su vidéo boobu génnoon ba ngeen gis ànd laa buri effet bi muy def soq ak régu yàlla bari sutura léegi moom dafay écho non fi ma nekk la dafay écho wala écho wut am na ku ma ne day écho oh, ok c'est bon ok léegi ñu jël téléphone bi bàyyi ko mu dem mu ñëwaat bi mu ñëwee fekk ci diggante bi am na ay yenn mbokkam yu xam wàllu justice ñu fay liggéey ñu régler lijjante ko fekk am na beneen jigéen bu saaga woon keneen bañ plainte ko ñoom ñaar la cyber yóbbu au niveau des parquets ñu war a enregistrer PV yi waa parquet ñu ne dañoo juum ñu jël ki désisté plainte am roof fa lalu saa muy 106 lalu saa 105 la ñu yóbbu ko 106 106 ñu indi ko 105 jaxase affaire yi ñaar moo mën a am muy tayeef di dil wala muy njuum te doomu aadama parce que nit matu mais lii moom am na au niveau des parquets ñu ne dañoo jaawale PV yi lalu saa ñu ngi ko yóbbu 11h 1h ñu may ko liberté provisoire ci koo xam ne jël na vidéo nit denc na ko te am na yeneen góor yim doon defal vidéo dafa dem ci tribunal bi 11h 1h génn na ñibbi ñu demaat vendredi bële passé leen dem avocat bi mu ne moom gisagut dossier bi neen ko may ba vendredi bii nii iPhone 13 bi
nguur gi nangu na ko justice nangu na ko dafay dem trésor public dootu ci jot ñu condamné ko 2 ans 3 mois yi da koy tëdd ci biir kaso bi man mu war maa jox au lieu que mu jox ma 500,000 man ma jox ko moom moo may jox 500,000 moom lalu sax moo may jox 500,000 tëdd 3 mois ba pare tëj neen ko 2 ans sursis maanaam 2 ans la ferme mais 3 mois yi lay tëdd kaso fay ma man 500,000 te du jot ci téléphone am loolu la ñu àtte tey ci tribunal bu Dakar. Actuellement bim ñëwee balaa ñuy dogal tribunal bi liberté provisoire leen ko may léegi procureur de la république moo am doole pour tëj ko wala mu bañ koo tëj am na benn nit ku ma wax ne mu ne ma xawma lan la waaye yow justice bi den la mere ma ne ko waaye ñu mere ma ak ñu kontaan ci man c'est pas important ñoom den fa toog pour acte comme man dama wax ne damay nàmp ci xale yi di katt ci xale yi ma matarge yóbbu ma ñu tëj ma 3 weer nit ku dem kattante vidéo